ngi nii Prince a ngi noonu Prince bu Pikine a ngi noonu Prince bu Pikine a ngi noonu Prince bu ndaw a ngi noonu nee na grand combat bi ku daan bëgg na la laa ilaha illallah Dina ngi tibb ay tànku Ada Alba Dina mu ngi tibb ay tànku Ada Alba Ada Alba mu ngi noonu yor ay sengoram di dem présentation mbokk bi drapeau Baye Mandione la drapeau Baye Mandione moom la Ada Alba di bëre ak Dina ndeysaan jëlal ma lii Badou Faye jëlal ma Senghor ya la ilaha illallah Dina ma ngay ñuug Dina ngay jaayu Ada Alba ci lamb xale ci takkusaanu lamb xale Dina Ada Alba ñu ngi noonu ndeysaan ci digg géew Dina nañuy xaar mu pare Ada Alba daa mel ni takku na ba pare mu ngi noonu di wax ak coach am ndeysaan xale yi nag ñaari coach yu am jom leen indi coach Bass ak coach Pikine ñoom ñaar amuñu caaxaan duñ ànd ak xale bu mënul bëre duñ ànd ak xale bu nekk ci ay caaxaan cey lamb xale cey takkusaanu lamb xale waay takkusaanu lamb xale waay laay Ada xëcc na coach am ba ci 16 ne ko toogal koo koy coach Bass ak Ada Alba maa la wax loolu ndeysaan ndeysaan ñu ngi noonu di raxas suuf si ci kawam Ada Alba fomp na ba pare dugg si na moom it ci digg géew bi amul génnaat Dina ngi noonu ñuy lambaat ba xam ndax niin na wala niinul Ada Alba pare na bi mooy grand combat bi mbokk yi ñu dem seetaani ji match Sénégal bi après Dina ak Ada Alba ay ja liñ doon xaar a ngi nii mbokk yi ku la ne maalu mën ne ko bàyyil ba dimanche wala bàyyil ba ñu laalante waay doon jaay tay mu lam waay ndaw sama ndaw bàkk war na mbaam nañ yónni yàgg bawul dara arbitre baa ngi nii di wax ak ñoom di géewa leen boole pour souffler leen boole 3 avertissement amul dóor amul kañ maa la wax loolu reculé bëri day avertissement laaj naa ay naata ko pare ne kon soufflé na monsieur l'arbitre grand combat de ce soir 1er juillet 2026 journée camp production Ada Alba Dina Ada Alba jàkkaarloog ñun noonu di leewatoo Dina mooy arrière mooy reculé moom moo nekk noonu woon ñu ginnaaw Ada Alba ngemb lu weex dugal lu ñuul Dina daa dugal lu ñuul ngemb Lagos teg lu rouge ci kaw ña ngay leewatoo Dina ak Ada Alba arbitre bi woo na leen nee na leen ci digg géew bi ngeen koy bëree un autre coup de sifflet de monsieur l'arbitre Dina xanaa dañ koy conseillé ne ko tey lang ngay bëree tey wet ngay bëree Dina ak Ada Alba Dina xale bi ngay bëreel mun na bëree respecté ko Dina xale bi ngay bëreel respecté ko mun na bëree xale bi ngay bëreel may na la distance xale bi ngay bëreel xam na la xale bi ngay bëreel respecté ko Ada Alba ak Dina Ada njool Dina mooy ndaamali Dina daa bëgg a ñëw tànk ya la bëgg a jëli ndax Ada dina ko may ma ne ko ndax Ada dina ko may Dina moo nekk à gauche jiital pied gauche ndeysaan fausse garde Ada nekk à droite jiital pied droite fausse garde moom Ada Alba Dina garde normal càmmoñam ndeyjoor bëre bi day métti ma ne ko bëre bi day métti càmmoñam ndeyjoor la bëre bi day métti Ada Alba Dina seen bopp yi laalante na jàppante nañ ñoom ñaar Dina ngi fàq ay loxoom bëgg Ada bàyyi Ada daa jàpp Ada bàyyiwul Dina mu ngi fàq Ada mu ngi dox nank ci kawam ay ca bàyyante nañ Dina daa bëgg a ñëw Dina daa bëgg a juumloo Ada expérience lay bëree tey intelligence lay bëree tey moom Dina mais na moytu Ada Alba jàpp ko xam naa ni doole différence de doole am na
doole yi tolloo wuñu ñoom ñaar Ada Alba Djina Ada jàpp na ko fàq manuel Ada génnee na ko saaku yi laa ilaha illallah Ada nee na ko tey dama lay rey tey du yomb ma ni ko tey du yomb Ada Alba Djina am na benn avertissement arbitre ba soufflé waat na pour l'instant Ada Alba moo avantagé ndax avertissement yi 3 la Djina amagum na benn te Ada amul avertissement instant bi Ada Alba moo avantagé jàppante waat nañ ñoom ñaar tegantey boobu Djina ak Ada Alba Ada Alba ñaari tànk lay bëree changé na position de pied jiital na pied gauche bàyyi waat na ko daa bëgg a téye loxoom daal di koy fàq maneer ko Ada Alba daan na Djina te laalul suuf laa ilaha illallah Ada Alba ba ngi noonu xale baa ngi noonu Djina ne woon naa la xale bi ngay bëreel ëppoo ko doole xale bi ngay bëreel dàqoo koo bëre xale bi ngay bëreel munoo ko maa la wax loolu Djina ak Ada Alba daan na Djina te laalul suuf Ada Fass nii la defoon Eumeu Sène daan ko laalul suuf woon ko ni may xale Ada Alba daan na Djina laalul suuf woon ko ni may xale mais Badou Ada ngi commencé màgg ci làmb Ada ngi yeewu ci làmb Ada ngi màgg ci làmb nañu ko bàyyi xel nañu ko xaar am na fi bëre dóor Ada Alba am na bëre dóor Ada Alba nañu ko bàyyi xel démb nag Ada am na lu ma wax Fallou suba may daan may ñëw ci yow Sénégal day gagné Fallou dama koy daan score Sénégal dóor score maa la wax loolu Ada Alba da ngaa waxoon Ada da ngaa waxoon da ngay daan score Sénégal door score démb nga ni ma boo daanee ñëw ci man Ada li nga wax lépp fan nga ko teg lu ma la wax gis nga ko gis nga ko woon nga ma lépp ma Sénégal bee si des nga ni victoire bi maa ngi koy may képp ku sonn si man booy dañ fanaan 1 mois si gàlle bi wër a suñ Touba dafa noon dëkk bu nekk dañ nañ fa wër na alxuraan maa ngi koy may ñëpp victoire bi victoire Ada Fass la ak Bébé Talfa ak Ndiaye Dose quoi ndax dañuy sonn si man ñaan li ñaax na fu mu nekk yàlla na ko yàlla génne bu baax a baax li ñaax fu mu nekk yàlla na ko yàlla génne bu baax a baax Bébé Talfa ak Ada Fass ñooy lamb Ada Fass boppam mooy lamb na ko def maa mun maa fu doole Ada Alba wa ngi noonu moo mën moo bu doole xale bi day lamb xale bi nañ ko bàyyi xel dina nekk lu ne ci lamb xale bi day am lu ne ci lamb car macha allah jarbaatu Marley 2 la jarbaatu préparé numéro 1 préparé numéro 2 jarbaatu Pape Thiam l'enfant chéri de Guédiawaye Alba daan na Djina jël bu rëy a rëy félicitations Ada Alba di courage Djina aca mi ngi noonu yaakaar naa ne seetaan ngeen tey combat yi ba mu jeex grand combat bi moo jeex noonu loolu dox ci diggante ki nga xam ne mooy Ada Alba ak Djina loolu la indi loon fii di kontaan si yéen bu baax a baax a baax Même